Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy topp ci Baolcom ñu ngi fii ci kër Serigne Amdy Khady Fall ci ndogu yi nga xamante ne bii at mu jot la ñu koy togg weeru koor ku ne xam na ne nag ndogu yi dafay yaatu li nga xamante ne bii moom mooy ay pàcc ndax Baye Fall buñ ko waxee li nga xamante ne bii moom mooy asmaaw ak njalambaan ci la bokk ba tax na ñu seet si suñu benn mbokk ba nga xamante ne bii ñu ngi ko fekk muy jaay ci li nga xamante ne bii mooy ay asmaaw ak ay njalambaan jëwri ñu ngi lay ziar. delloo ziar wér-wér. mbaa yaa ngi si jàmm. waaw maa ngi si jàmm bu baax a baax. ñu bëggoon rek nga wax ñu li nga xamante ne bii moom mooy asmaaw ak njalamaan lan lay représenté ci Baye Fall. waaw loolu mooy alalu Cheikh Ibra. Baye Fall yi bëgg ko lool. moo tax fu ñu wootee rek dañ leen fay fekk si leen ko indil leen ko wecceeku. saa su ne. waaw ndax ñoo ko moom daal. waaw. yàgg ngay ñëw kër Serigne Amdy Khady. waaw yàgg naa fee ñëw lool. waaw depuis kañ. war naa ma juróomi at di xanaa. waaw dama fi tàmbalee ñëw rek nag tardé gu ma ko. te at mu jot nga ñëw. waaw ndax dama cee gis yokkate bu wér. saa su ne damay ñëw du ma ko tardé fekk mu may fekk Touba moom. lu mosuma koo tardé wax. kon yaa ngi yëg sa bopp ci njaay mi. bu baax a baax a baax damay. Baye Fall yi ñu ngi lay song. bu baax a baax a baax damay fanaan si sax. comme alxames ci ngoon laay ñëw fanaan si bu bët set. yenn waat ba ñu yëpp ndogu yi ma doog a wàcc. waaw ci kàttanu yàlla kay. kon yow daal da ngay yàkkamti weeru koor jot. waaw ci kàttanu yàlla kay man kay dama sama semaine bu jeexee rek day gaaw ñëwaat. waaw ndax dama ci yëg sama bopp. bu baax a baax a baax a baax. saa su ne nag. macha allah yàlla na yàlla dolli jàmm. amiin yaa rabbal ñu ngi lay jaajëfal jëwriñ. fàttali ñu tur bi. sëñ Maam Góor Joon lañ koy wax. Maam Góor Joon. waaw jaajëf Baye Fall. jaajëf góor. ok jaajëf ayca ba léegi ñu ngi fii nga xamante ne bii mooy kër maam Cheikh Ibrahima Fall gis ngeen mbokk mi tamit ay asmaaw lay jaay ay kurusu njalabaan ak laxasaay lépp la nga xamante ne bii ci wàllu Baye Fall la jëm jëwriñ ñu ngi lay ziar. waaw ñu ngi ziar kilifa gi. waaw yaa ngi am jàmm. ñu ngi sant sëñ bu baax. ñu bëggoon rek nga wax ñu li nga xamante ne bii moom mooy asmaawo ak njalabaan ak li nga xamante ne bii moom mooy laxasaay lan lay représenté ci mbokku Baye Fall. xanaa man moom damay nuyoo rek. di sant sama sëriñ sëñ Abdou Karim bi sëñ Fall bu baax. di la bàyyi ak saa baay yooyu nga xam ne ñoom ñoo ñu fi jiitu. ñu am lu la ci leeral tuuti rek. waaw bisimilah mën nga yegg saa baay. ayca jërëjëf ayca mi ngi noonu kon ma ànd ak sama caméraman kàggu daal di dugg ci biir fekk suñu benn papa ba nga xamante ne bii nee na moom mooy jëwriñu li nga xamante ne bii moom mooy place bi papa ñu ngi lay ziar. ñu la koy delloo. ñu fekk la ci place bi ngeen di jaay ay asmaawo ak li nga xamante ne bii moom mooy njalambaan ñu bëggoon rek nga ñëwoon ñu ci asmaawo ak njalambaan ak li nga xam ne mooy takk der lan lay représenté ci ab Baye Fall. waaw yoon wi de moom daa baaxoo bagage yi Baye Fall. mooy gànjaru Baye Fall rek suñ ko lay wax. nag Baye Fall moom. xol baay njëkk a seetlu seet wecc rek yuy dëkk sa tegu. waaw nag daa bokk ci bagage yi. liggéey bi liggéey Seera Fall la. moo tax ñu siy ñëw. léegi nag ñun dañuy taaral yoon wi rek. mooy lii ñuy def bagage yi yoon wi la. kon bagage yooyu da ngay ànd ak yoon wi ànd ak moom rek mooy jëfe ndigal gi ñu ñëw ndigal la ñu tax a jóg nag. waaw kenn mënut a dem bàyyi sa bopp. waaw te suñu yëfa su fekkoon sëñ bi daa woote Seera Fall woote dañuy jóg. waaye nag dañuy jóg ak suñuy bagage te bagage yi moom ay bagage am la ndax ay dongaam ñoo koy takk kon lépp si liggéey bi la waaw kon mooy li sëñ Saliou mi wax léegi rek moom ba ma wax sax ne ma lii mooy day taaral yoon wi man kon soo ba nga jot ndax suñ loolu la ñun daal moo ñu moom faaw xamuñu leen ku dul moom bëgguñu leen lu dul moom waaw moom daal moo ñu yor a dimbali fii ak fa jëm te moom lañ yaakaar te dinañ ñaan rek ñu yàgg koo ànd te yàgg koo teewee barke sëñ Tuubaa Ibrahima Fall di ñaan jàmm njëkk di mujj rek ngeen baal ñàkk bu baax li rafet na mu mel ni yàgg ngay ñëw kër Serigne Amdy Khady ci ndog yi. waaw ndog yi dinaa si faral di ñëw moom. waaw dinaa si faral di ñëw de. waaw ndax waan daal liggéey moom liggéeyam Seera Fall la. ndax yàgg na ko def lool. moom jot a wax sax ñëpp xam nañ ko. kon dañuy ñaan rek ñu yàgg di ko fekk di ñëw ànd ko ki ko fi yàlla teg si loxoom muy Serigne Amdy Khady. waaw ndax moom alxames bi passé maa nga woon Mbàkke ak Touba. suñu Fall suñu Modou Aminta ñëwati naa tey jii fii. waaw alxames bi passé àjjuma yëpp kon loolu moom suñ ko mënee saa su ne daal te ndigal la jóg dañuy jóg rek ndax moo ñu war. bu ñu duggee ci njaay mi tamit mbokk Baye Fall yi ñu ngi yeeslu ci li nga xam ne moom mooy njalabaan yeeg asmaaw yi. waaw ñu ngi si sant bu baax de. ndax yëf yi moom si dañuy joxe addiya ak dépasse. ndax nekkoon na doon def leneen. waaye nag moom moo ñu dugal si liggéey bii.
kon lépp ab liggéeyam dong la ndax moo ñu moom koo xam da nga naan liggéey léeg-léeg ñu lay yilif léeg-léeg nga war a ñëw ñu tënk la ndax liggéey jaamul boobu léeg-léeg soo fekkee ne liggéey woote da ngay ànd ak say bagage rek moom mu wala ndax léegi mën ngaa jóg borom liggéey ba sama liggéey nga am wala nga ñëw mu naan tax nga ko fi bàyyi ak yooyu waaye nag léegi heure bu Serigne Fall wootee sëriñ bi rek ñu ànd ak suñuy bagage dem sa liggéey ba wut fa addiya ak dépasse gis sëñ bi siyaar ko addiya jox ko addiya nekkaat sa njaboot ga waaw waaye nag mu ngi dox moom ndax ñun lii doxul Serigne Fall lay dox ñu ànd ak moom di dox waaw ndax su tax ma ne Serigne Fall lay dox donc ngay ànd ak Serigne Fall dox donc ngay di takk bagage yi dox waaw loolu rek loolu ak dégg la waaw ak dégg la waaw yàlla na yàlla dolli jàmm amiin ok jaajëf jërëjëf Fall jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy topp ci Baolcom ba léegi ñu ngi fii ci kër Serigne Amdy Khady Fall si suñ mbokk yi nga xamante ne bii nag macha allah Baye Fall yi dañuy yittewoo li nga xamante ne bii moom la ñuy jaay muy ay asmaawo ay kurus ak li nga xamante ne bii moom mooy ay njalambaan ak ay maxtumbe jëwri ñu ngi lay ziar ñu ngi delloo ziar bu baax mbaa yaa ngi am tawféex ñu ngi sant yàlla bu baax kay ñu fekk la sa place ngay jaay naka la njaay mi demee mi ngi dox jamono yi Baye Fall yi ñu ngi lay song waaw ñu ngi sant yàlla bu baax kay wax dëgg yàlla ñu ngi sant yàlla bu baax wax dëgg yàlla Baye Fall moom ñu ngi ñëw ak doole moom instant yi nii waaw wuuteeg bu njëkk moom wax dëgg yàlla fi ne moom ñu ngi sant bu baax a baax fan nga jógee waaw man maa ngi jógee ba Touba nag waaw maa ngi jógee ba Touba ñëw doon daan si suñu doole si wàllu ay kurus ay asmaaw ak ay njël ak ay ceinture ay dàll yëpp daal la ñuy kii daal maanaam lu xeetoo yëfi Baye Fall daal ci la ñuy yëngu daal instant yi nii waaw ñu ngi sant yàlla bu baax daal wax dëgg yàlla moom Baye Fall yi ñu ngi ñëw waaw ñu ngi ñëw ndànk-ndànk moom instant yi moom ñu ngi sant bu baax daal di sant bu baax a baax daal sant sëñ mun depuis kañ yaa ngi ñëw Njaareem waaw xam naa booba depuis 2011 ba léegi ñu ngi ñëw depuis 2011 parce que boobu waaw fukki at ak benn maanaam booba barrière sax daawul woon ñëw fi booba ci buntu kër ga lan daan lale rek bu ñëwee lal ko noonu ci taatu miir bi rek waaye gis nga yàlla suñu borom day yokk rek yëf yi yokk ba yegg si fii nii ñu ngi ñaan yàlla mu gën a yokk gën a tawfeex gën a barkeel daal waaw yàlla defal ki nga xamante ne mooy def yëf yi yàlla may ko fan gudd ak wér ak wér le waaw yàlla def tawfeex daal waaw loolu la kon mën nañoo wax ne daal njaay mi fi mu toll nii mi ngi dox quoi waaw sant yàlla rek wax dëgg yàlla ñu ngi sant bu baax a baax ñu ngi ci yegg suñu bopp daal waaw ñu ngi ci sant bu baax a baax waaw kon daal bokk nga ci ñi yàkkamte weeru koor jot waaw wax dëgg yàlla waaw man moom bëgg naa ci ñi nga xamante ne moom bëgg naa moom weeru koor jot moom wax dëgg yàlla ba ma waaw ba nga mën cee gis sa bopp bu baax mën cee gis sama bopp bu baax a baax kenn du maam Cheikh Ibrahima Fall non kenn du moom kenn la kooku kay kenn du moom wax dëgg yàlla maam Cheikh Fall kay kenn la wallaahi ne sëñ kooku moom kenn la moom ndax li lépp mooma waaw bu du woon ak moom lii du fa am waaw lépp daal moom la rek yoon bi daal moom tey boo amoon looy wax mbokk Baye Fall yi lan lay doon waaw xanaa gën a yokk pas-pas rek gën a góorgóorlu rek waaw gën a góorgóorlu gën a yokk pas-pas te mu wane ak taalibe ndax lu dul ak taalibe rek du fi dara moom Touba moom ak fii daanaka taalibe rek daal moo jam solo daal waaw wane pas-pas daal loolu rek a jam solo boo ñu doon présenté li nga xamante ne bii moom mooy njalambaan yi ak asmaawo yi ak kurus yi benn par benn nga ñu commencé ko rek ci li nga xamante ne bii moom mooy kurus yi lii waaw li mooy jalambaan bant la boo xam day jógee ba dafa sori nag fi muy jógee côté Payar lay jógee waaw bu ko defee bu ñëwee fii ñu doo koy yet maanaam yett ko defar ko ba mel nii mu mel nii mu doon kurus bu ko defee ci la ñuy wirde nag waaw da ci wirde waaw da ci fas daal lii tamit mbokk Baye Fall yi dañ koy yitte waaw li mooy dàkk waaw dàkk la waaw asmaaw lañ koy boole moom la ñuy liggéey ci biir quoi defar ko ba mu mel nii mu mel nii mais am na ñoo xam ne dañ koy gis ne defe ne maanaam dara ñëw ci mais dafa am lu ne ci biir daa lu mel ne gàllaaj lu mel ne asmaaw daal moom lañ def ci biir daf ko mu mel nii su ko defee nag suñ mbokk Baye Fall bu ñëwee moom la ñu wécc ko lii tamit suma juumul njalambaan waaw lii tamit njalambaan ay caq la yoo xamante ne maanaam yaay Fall dañ koy jëfandikoo dañ koy faral di takk daal waaw moom dafa bokk ci xeet yi nga xamante ne maanaam dañ koy jëfandikoo daal waaw yii tamit ay kii la asmaaw lañ koy tuddee waaye moom bant la rek mais teewul dañ koy def comme jalambaan la quoi mais dañ koy defar ba mu taaru nii bu ko defee mbokk suñu mbokk Baye Fall tamit dañ koy wecc ko maanaam bokk ci wàll tax laxasaay tamit gis nga ko Baye Fall dañuy yëngu di laxasaay ndax waar yi boo ci bëggee nekk moom bëgg a yëg sa bopp bu baax il faut nga laxasaayu murit moom dafa war di takk ndigale waaw ma ko noonu la def jeex na ci yoon la bokk waaw bu ko defee yooyu yëpp ci yoon la bokk yi tamit ay kurus ndoxtume yi tamit gis nga ko ndax dafa bokk ci yëf yi ñoom ñëpp waaw gis nga ko nii dañ koy defar ba mu taaru suñu mbokk Baye Fall yeeg murit yeeg ñëpp dañuy ñëw di ko jëfandikoo di ko jënd waaw ak njël yi tamit ay njël la gis nga ko nii waaw njël bi moom maanaam kullu rek koo bëgg ci wàllu murit bi rek maanaam ñu ngi fi daal waaw Baye Fall yi sëñ Fall maam Seera Fall maam borom Touba ñoom ñëpp daal ñi waral yëf yi daal ñëpp ngi fi gis naa tamit ngay jaay ay dàll ci suuf waaw dàll yi ci suuf tamit waaw yi tamit gis nga ko nii yi mooy zeng waaw man yi mooy zeng yi tamit murit wax dëgg yàlla dañ ci yëngu bu baax daal waaw dañ ci yëngu bu baax ñoom dañ koy faral di jënd ndax dafa murit Baye Fall ñi ngi koy jël si waaw ñi ngi koy jënd si ñi ngi koy jënd si day baax ci naaj bu tàng bi tamit waaw dafay baax te maanaam xidma bi xam nga mënoo sol daal foo la toll di simmi lii nag boo ko solee bu la neexee bu sëñ bi toogee ne mën ngaa ñëw nuyu def kii te du yàq yëf yi dara waaw loolu la daal fàttali ñu tur bi waaw man maa ngi tudd Mansour dëkk Touba Mansour dëkk Touba waaw maa ngi lay jaajëfal bu baax waaw maa ngi yàlla
Pour avoir une bonne communication, dites Baolcom. Baolcom, bienvenue chez vous.